kàddu yi nga xamante ne moom la yëgati ñoom ñuy fàttali rek promesse bi nga xamante ne kii di président Ousmane Sonko président Pastef def na ko muy le premier ministre di jëwriñ yi moo waxoon ne dootuñu nangooti kenn koo xamante ne saaga na si réseaux sociaux yi wala si médias yeeg yeneen ak yeneen. wax nga dëgg de waxu Ousmane Sonko la. te fa mu ko waxee moo am solo. Assemblée nationale la ko waxee. devant les représentants du peuple yaakaaruma nag ne. Sénégalais yi dañuy demander arrestation wu nu ñu koy waxee sax. Azoura Fall dafa am kay ñenn ci sénégalais yi. ñoo xam ne dañoo gis ne wax ji muy wax di ko jëmale ci ay nit ba pare di ko wax ci pénc mi mooy l'espace public dafa war a tax ñu topp ko. bari na ay sénégalais yoo xam dañ ko yaakaar. ma seetlu beneen affaire également mooy même ñi nga xam ne ñoo far ak moom je veux dire su ma nee ñi far ak moom mooy ñi bokk ak moom parti. en tout cas ñi nga xam ne ñoom laay am habitude di leen lire sur les réseaux sociaux yu demee noonu da nga doon miin ci temps wu Macky Sall bi mu nekkee ci pouvoir bi ñu far ak moom bu ñu saagaa wala bu ñu saagaa seeni opposants ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom parti souvent dañuy am tendance à les protéger ou à justifier c'est vrai que parmi les gens de Pastef am na ñoo xam ne ils essaient de justifier li nga xam ne moom la Azoura def mais ñu bari boo seetloo Safiatou boo leen lire dañ naan Azoura nañ ko teg ci yoon. man nag ma jàpp ne loolu lu positif la le fait que ñi nga bokkal camp sax gis ne yow li ngay def nii dañ la war a jaarale ci yoon. muy benn ñaareel ba yaa ko wax sànq mooy ay saaga sur l'espace public yàgg na fi am depuis peut-être même avant Macky Sall di ñu ci pouvoir mais dafa gën a takkarnaase quand le combat a débuté entre Macky Sall et le Pastef. bi Pastef faloo également ñu yaakaar ne day wàññeekuwul. am ñu continuer di wax yu ñàkkee kersa yu ñàkkee teggin même boo ko tuddewul saaga sax da nga naan wax ji waxuwul ci penc mi su ma nee penc mi nag mooy réseaux sociaux yi mooy télévision yi mooy rajo yi mooy fi nga xam ne daal boo fa waxee ñëpp dégg la ñu bari jàpp ne jaaduwul te dafa war a dakk ñu bari jàppoon également que ni justice daf ko yolomal trop ak ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu ba tax le premier ministre ci boppam Ousmane Sonko dem assemblée nationale wax ne léegi tolérance zéro ci wàllu injure publique ak yu demee noonu ba mu koy wax man dama jàpp ne waxu ko ndax boppam waxu ko ndax président de la république waxu ko ndax président wu assemblée waxu ko ndax ministre yi nga xam ne dañu incarner disons ay institutions dama jàpp ne daf ko wax pour tous les sénégalais moo tax quand j'ai vu des gens dire que oui Azoura saagawul un président saagawul un premier ministre dafa saaga Macky Sall mi nga xam ne léegi citoyen la comme citoyen yépp Macky Sall da ko war a porter plainte su ko porter plainte ñu topp ko mais procureur jarul mu autosaisiru ma ne jàpp naa ne wax loolu njuumte la xam nga tax ma jàpp ne njuumte la Safiatou mooy su fekkoon de Azoura Fall mii ñuy wax dafa dajeek Macky Sall ci un espace privé wala feneen fu ma doon mu dagg saaga jëmale ko ci Macky Sall su neexee Macky Sall mu fay su ko neexee mu porter ko plainte loolu seen problème la mais su fekkee ne daf ko wax dans l'espace public mooy li ma la wax sànq muy télévision rajo réseaux sociaux et tout il a fait un live wax li muy wax à partir de cet instant là dama naan injure ci espace public bi la amee et comme dafa am ci espace public bi su ko Safiatou defee ñu jaar la ko ci yoon su ko Moustapha defee ñu jaar la ko ci yoon su ko keneen defee ñu jaar la ko ci yoon su ko ku tudd Azoura Fall defee dañ ko war a jaarale ci yoon man loolu laa gëm am na ñu ma gis ni ñu ne way vidéo bi sax est-ce que lu bees la est-ce que yàggul et cetera et cetera et cetera peu importe l'essentiel mooy li ci bees et loolu laa lire sànq ci suba mooy le procureur dañu wax ne il s'est autosaisi moo tax ma wax la na man buñ ne ma fii ak ngoon wala suba jàpp nañ Azoura Fall ne ko ni ñu koy waxee sax ne ko kàpp tëj man du ma bett dama ne la fii ak ngoon wala fii ak suba buñ ne ma jàpp nañ Azoura Fall du ma bett pourquoi du ma bett parce que li ñuy bañal ay Sénégalais yi nga xam ne c'est ay doomu Sénégal lañ qui ont exactement les mêmes droits et les mêmes devoirs dans ce pays nga xam ne leur seule différence ak Azoura Fall c'est bon. waaw c'est bon daa am lu may vérifier rek. man kay daf may perturber nag wax dëgg yàlla. waaw d'accord nga xam ne leur seule différence avec Azoura Fall mooy Azoura dafa farak Ousmane Sonko ñoom ñu contre Ousmane Sonko te contre Ousmane Sonko du délit farak Ousmane Sonko du ndam ce que je veux dire par là mooy su fekkee ne ku contre Ousmane Sonko revendiquer ko publiquement dafa wax ju ñàkke kersa wala ju ñàkke teggin wala ay saaga jëmale ko ci Ousmane Sonko ñu jaarale ko ci yoon keneen koo xam ne da nga farak moom
wax ju ni mel dañ la war a jaarale ci yoon surtout soo ko waxee dans l'espace public man loolu laa gëm beneen bi mooy gis nga kilifa soo àndeek moom doo ko wutal ay noon tey su fekkee ne da nga ànd ak Ousmane Sonko ne mooy sa leader ñëpp xam la ak moom ngay ànd ak moom fu muy dem ànd ak yow yaa war a nekk le premier à éviter di saaga leaderu jàmbur parce que boo saagaa leaderu jàmbur boobu dina jël saaga jëmale ko sa leader te doo ko mënal dara parce que loo ci mën ci dégg sa feetu Macky Sall lu ñu ko sikk lu ñu ko waxal ak lu mën def ci réew mi y a des Sénégalais yoo xam ne mooy seen leader ni ñoom Azoura Fall gëmee Ousmane Sonko noonu la ñu gëmee Macky Sall donc soo bëggee ñoom ñu jox cër Ousmane Sonko bañ koo saaga ngalawaay bul saaga seen leader mais boo daggee saagam day jëme ko seen leader mais seen leader ñooñu noonu même am nañ droit dagg saaga jëme ko seen leader su boobaa bu ñu leen toppee dañ la war a topp parce que leaderu jàmbur du tuuti li ñuy wax naan sëriñ bul xeebal kenn ab sëriñam bul xeebal kenn ab bësam mais de la même manière bul xeebal kenn leader politique leaderam ci wàllu politique muy benn li ma ci bëggoon a terminer très rapidement mooy dans tout ça man dama jàpp ne suñu arrêté nu ñu koy waxee Azoura Fall wala buñ ko bañee arrêté en tout cas li mu wax ba ñu bari di ko dénoncer ba ñenn ñi naan nañ ko arrêté comme ni nga ko waxee sànq en tout cas je dis pas nañ ko arrêté mais nañ ko jaar la ci yoon man dama ne su ko dee wax ci espace public bi su mettee nit ñi à ce point dafa engagé quelque part la responsabilité de Ousmane Sonko xam nga lu tax Ablaye Wade dafa doon wax ne y a des gens yoo xam ne tu gagnes avec eux mais tu gouvernes pas ak ñoom je dis pas que Ousmane Sonko day gouverner ak Azoura pas du tout loin de là mais li ma intéressé ci wax Ablaye Wade mooy am na ñoo xam ne c'est de bons militants ñoo xam ne su wax jotee ñu waxal la su xeex jotee ñu xeexal la c'est de bons militants et Azoura Fall c'est un bon militant Baye Fallu Ousmane Sonko la man je respecte le combat bi nga xam ne moom la mëne ba dem kaso ndax Ousmane Sonko mais à partir du moment où Ousmane Sonko dafa nekk premier ministre du Sénégal nekk une institution de cette république mënoo def différence entre Ousmane Sonko président wu Pastef Ousmane Sonko premier ministre boo gisee kenn ki la man dama jàpp ne à partir de cet instant là ku mel ne Azoura Fall nga xam ne ñëpp xam nañ sa façon de dire les choses cette façon crue de dire les choses da ngay toog benn mois boo xam ne soo nekkee premier ministre da nga koy woo nga ne ko am na yoo xam ne mënatul nekk un premier ministre am na ñoo xam ne kenn du leen gis ci wetam j'assume ce que je suis en train de dire un premier ministre dafa am ñoo xam ne kenn waru leen a gis ci wetam wala boog su waree gisee ak ñoom na gisee ak ñoom ci permanence su partem wala ci ses appartements privés comme on dit wax ak ñoom li ñuy wax ak ñoom mais su fekkee da nga nekk premier ministre du Sénégal booy génn am ñoo xam ne dañuy ànd ak yow ñii di filmer ñii di photo ñii di nangam ak nangam y a pas de souci mais su fekkee ne ñooñu mënuñu am ce qu'on appelle de la tenue et de la retenue parce que la République aussi c'est de la tenue et de la retenue il y a des choses yoo xam ne dès que tu es au pouvoir tu n'as plus le droit de le dire tout à fait il y a des comportements yoo xam ne dès que tu es au pouvoir tu n'as plus le droit de le dire man je donne un exemple man je n'incarne absolument aucun pouvoir si ce n'est liñ ma jagleel fii ci Walfadjri ma koy liggéey mais tey su ma nekkoon au cœur du pouvoir il y a des choses que j'avais le droit de dire publiquement ak ma manière de le dire du ma amati droit def ko parce que encore une fois ma waxaat ko être au service de la République c'est avoir d'abord de la tenue et de la retenue et malheureusement j'ai l'impression que ni Azoura on l'a pas aidé mooy dès que ñu jël le pouvoir moom ñoom waa Pastef ñoo waroon a def li ñuy woowee d'ailleurs li ñuy woowee un peu un ndëpp c'est-à-dire toog waxtaan seen biir ne écoutez on a gagné d'accord mais léegi on n'appartient plus au Pastef, on appartient au Sénégal. Le Premier ministre qui est là devant nous, c'est le chef de notre parti, mais c'est le Premier ministre de tous les Sénégalais. Le président de la République qui est là devant moi, c'est un militant de notre parti, au même degré que tous les autres militants, mais il est le président de la République du Sénégal. Il y a des choses yoo xam ne amatuñu droit di ko wax, il y a même foo xam ne bu fa taxawee amuñu droit di ko jege. Et yooyu dafa jar il faut avoir le courage d'en parler pour que les gens évacuent ko parce que li bon dans tout ça mooy Azoura su nekkul woon suñ ko doon gis tout le temps avec le premier ministre muy wax ak premier ministre et tout mën na saaga sax les gens romb ko dem mais ñu bari tey bu ñu gisee mu saaga li leen intéressé c'est pas nañu rendre justice de mais il se dit simplement waaw parce que Ousmane dafa jege Ousmane Sonko donc finalement son image dañ koy coller à l'image du premier ministre et man je suis
encore une fois au regret de le dire il y a des choses à éviter surtout bu ñu demee ba nekk di comme nu ñu koy waxee sax di incarner une république parce que tey mu neex sénégalais yi mu naqari leen ñi far ak ñoom ak ñi leen contre ak ñëpp c'est le Pastef qui est le parti au pouvoir. Tout à fait. Et le parti au pouvoir sañul lépp. déedéet. sañul lépp. Il y a des choses à ne pas faire. Tout à fait xam nga sànq li nga wax dafa am solo muy avoir de la tenue et de la retenue. C'est important mais sànq li ma doon vérifier mooy bi ñuy wax arrestation bi ñuy wax tout à l'heure dafa sànq dama dégg ne Azoura Fall je crois que arrêté nañ ko moo tax tout à l'heure quand bi nga naan moo tax c'était ce que j'étais en train de vérifier. mën na nekk maintenant je ne suis pas au courant. ba may dugg fii. voilà maintenant j'étais juste en train de vérifier. Maintenant autre chose mooy ma daaneel foofu noonu rek mooy li nga wax ci Ousmane Sonko ak Azoura Fall c'est important mais ñoom tamit ñoo ko mën a dimbali en quoi c'est-à-dire yow sa leader bu fekkee ne lii lay aaye yow bu ko def. merci beaucoup. waaw merci parce que mënoo digle sangaay ba pare te yow doo sangu. merci beaucoup. ça fait tu as réglé le problème. c'est ça c'est-à-dire que njiit dañ koy dimbale. c'est ça tey soo nee le premier ministre ñoo bokk parti. ñoo daan ànd ak moom di xeex. di yendu këram di naan sombi nangam ak nangam ak nangam. le président de la République noonu à partir du moment où ñu nekk di incarner institution. yow yaa leen di dimbali. su ñëpp soxlaa yow nga war a nangu ñàkk. je veux dire tey Ousmane Sonko Sénégalais yi bare ko bëgg a gis mais les gens de son parti pour l'aider ñoom ñoo war a accepter que d'autres Sénégalais puissent le rencontrer discuter ak moom de l'intérêt du pays. de la même manière le président de la République de la même manière tey tu te dis man lépp loo xam ne sama leader da koy bañ duma ko wax ci penc mi. pourquoi parce que su ma ko waxee après dama koy teg gêne ndax tey imaginer lu woon tey ñu ne procureur de yónnee ne nañ jàpp Azoura Fall ñu ne non finalement jàppuñu ko ñu ne pourquoi ñu ne on ne sait pas les gens qu'est-ce qu'ils vont penser dañ naan Ousmane Sonko et ça li nga wax Safiatou merci de le dire comme ça sa njiit yaa koy dimbale am na sax sëriñ yoo xam dañ koy wax naan taalibe yi nañuy dimbale seen sëriñ yi par exemple li nga xam ne yow bëggoo nu ñu koy waxee sax sa sëriñ bii nga xam ne moom day woote lu baax di woote jaamu yàlla di woote ci ak njub di bëgg lu kii yow da nga war a rus ñu fekk la ci naan taalibe diw dañ ko fekk muy def nangam est-ce que yaa ngi digg wax ni taalibe diw dañ ko fekk muy def nangam de la même manière da nga war a rus yow Ousmane Sonko taxaw Assemblée nationale ne dootuñu fi nangu kenn di saaga ay nit sur l'espace public yow yaa war a nekk le premier à dire man de kenn du ma dégg ma saaga nit sur l'espace public voilà soo ko daan def nga ne bàyyi naa ko bés na ki tey jël ci résolution yu ferme je le dis parce que j'ai lu quelque part ñu ne la vidéo dont il est question xaw na yàgg je n'en sais rien j'ai pas vérifié ba xam yàgg na am déet mais li ma bëgg a wax rek mooy su fekkee ne dañuy bañ ku saaga Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ñu mel na ñoom sur l'espace public yow su fekkee da nga bokk ci parti boo xam ne Ousmane Sonko ko jiite yow da nga war a ne man aussi du ma saaga leaderu keneen sur l'espace public parce que boo saagaa leaderu keneen sur l'espace public mais kooku am na droit saaga sa leader. parce que quoi qu'on puisse dire également militant bu nekk moom mooy ambassadeuru lii di parti. mais bien sûr waaw bu nekk yaay sa ambassadeuru parti et que comme on dit bu dee jigéen ñu ne la doom ju jigéen jàngaaniwul ndey jaay yor royuwaay ba. maintenant c'est tout simplement wolof nee na bay sa weewu tànk. effectivement li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax ci Assemblée nationale te man ma jàpp ne da koo gëm. man dama jàpp ne dafa gëm ne ku fiy saaga dans l'espace public dana jaar ci yoon. il parlait avec conviction. beneen bi. fii ci Grand Théâtre bii la taxaw Esplanade Grand Théâtre moom Ousmane Sonko. mu ne le premier ministre daf ne ma le ministre de la justice daf ne ko am na benn xale bu ñu jàpp xaw ma bu wax xaw ma lan daal ci sa parti la bokk Ousmane Sonko ne ma ne ko. defal sa liggéey mooy jaarale leen ko fi ngeen di jaarale ñëpp mais yooyu mais bien sûr yooyu waroon na alerter tous les gens yi nga xam ne dañuy wax au nom du PASTEF nga xam ne ces militants là muy surtout ñi nga xam ne dañuy def ay live ak tout parce que ñoom ñooy nekk parfois en danger duñ ko xam tey am na yoo xam ne sax dañu war a éviter ñoom seen bopp buñ leen provoquer ñu éviter di répondre à la provocation parce que après c'est l'image de leur leader moom la ñuy yóbbaale. surtout que ñoom dañoo am leader boo xam ne. man loolu dama ci xam dara nag. dañu am leader boo xam ne ñoom waa PASTEF. dara gënalu ko ses propres militants. bi ñu agressé les militants de PASTEF à Saint-Louis. tu te rappelles ci campagne ba. man am na ku ma ci waxtaanal koo xam ne moment boobu moom Ousmane Sonko ñooy ànd tout le temps. mu ne ma quand Ousmane Sonko a reçu l'information de cette agression là pratiquement dafa tàggoog sagoom
parce que il se disait que mais attends man mënuma ànd ak ay nit ñu leen di agressé bi ma nekkee opposant mënuma ci dara tey ma nekk au pouvoir ñuy continuer di leen agressé. Quelqu'un qui a cette relation là avec ses militants li nga wax Safiatou mooy dëgg ses militants ñoom ñoo koy aider maanaam lépp loo xam ne moom da koy bañ ci penc bi ñoom ñu bañ koo def su ko keneen defee ñu mën koo jaar la ci yoon mais tu peux pas mettre diw en prison parce que dafa saaga ba pare nga bàyyi keneen muy saaga parce que simplement dafa faral le premier ministre. C'est ça que je suis en train de dire. Effectivement ñu jàll si beneen wàll muy 5 ministres yi nga xamante